Khayti Moulana, c'est Rita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitation Fatou Ndiaye nag moo nekk xale Murid Sadikh boobu nga xamante ne rek point faible am nee naa la challenge bu ñëw rek moom moo koy daal di gagné ndax nee naa la challenge marhaba boobu nga xamante ne ñëpp ñu ngi ko doon challenge rek moom moo daal di jël rek raw gàddu gi daal di jël coupe bi ndax nee naa la nit bu sa xel neexee nga daal di baax am xol bu rafet daal di gën riche te nee naa la fait très attention ak nit boo xamante ne nii dafa jàng arxuraan day daal di ubbi xel waaye arxuraan boo ko jàngee ba pare nga daal di yéene ñëpp jàmm sa xol bi rafet nee naa la loo yootu rek danga koy daal di jot parce que nee naa la alxuraan dafa baax ba xale sax dañ lay wax ne day ko dugal alxuraan ba mu xam dara nga doog ko dugal rek école français en tout cas félicitations Fatou Ndiaye parce que nee naa la Fatou Ndiaye xale la bu nekk Murid Sadikh ba pare gëm Serigne Touba ba pare jàng alxuraan ba ne xër ndax nee naa la boo jàngee alxuraan rek da ngay daal di xam aaya yi nga xamante ne yi lay musal yi ngay ñaan li ngay mucculoog li ngay def yëpp Sénégal nag dañu gaaw a xeebaate da ngay gis benn nit nga jàppee ko benn bala puuti fekk la ca bopp ba la yàlla def ci moom ak li ci boppam loolu yàlla rek moo ko xam te yàlla rek moo koy def ci nit en tout cas ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam gudd fan gu ànd ak wér liggéey bi daal di yokku waaye vie yi di gën di bëri ndax wax dëgg fa yàlla foo ñu représenté rek da ngay daal di jël raw gàddu ga gis naa ko muy live ak Mami Cobra ba mu ko laajee lan ngay sangoo ak lan ngay diwoo nga daal di ma ci may ma diwoo ko daal di koy laaj ne ko man nag lan mooy sama aaya mu ne ko noonoo man balaa may génn damay sangu ba set jàpp julli jël sama kaamiru alxuraan daal di jàng alxuraan nag c'est très important li nga xamante ne nit ñi duñ ci bàyyi xel te duñu dugal xale yi alxuraan Mami Cobra ne ko man ban aaya moo baax ci man mu ne ko aaya dal non loolu dafa neex en tout cas Fatou Ndiaye félicitation ñu ngi lay félicité bu baax a baax di la ñaanal rek liggéey bi daal di yokku ndax nit nee naa la boo nekkee xale ba pare nga xam li nga bëgg xam fi ngay teg sa tànk ba pare gëm sa bopp àddina lépp ngëm-ngëm la boo gëmee sa bopp xam fi ngay teg sa tànk rek foo jëm da ngay yegg loo yootu da nga koy jot waaye nee naa la nga daal di tarbiyu sa ñaari waajur ba pare fàttewoo li nga xamante ne moom lañ la jàngal muy alxuraan bi nee naa la loolu saa yoo ko defee rek foo jëm da ngay yegg ba pare ay tànki kanam rek ngay am doo am tànki ginnaaw àddina nag jarta xeeb kenn ndax nit ñi ñu ngi ci biir nit ñi jàng ba na xër nga di leen xeeb waaye nee naa la nit ñooñu balaa ñoo génn seen kër yi dañuy tari seeni aayatu ay aaya seeni ayatu kursi waaye nee na def seeni yaasin bu kenn xeeb kenn Sénégal bu kenn xeeb kenn ki ngay xeeb di nga ko xeeb mu lakk sa dàgg en tout cas Fatou Ndiaye na ko ñëpp jàppale na ko ñëpp félicité raw gàddu gi nag dama gisagul ñëpp félicité waaye xam naa nag jéeg bi nga xamante ne moom la ñu dóor ba muy bëgg a dee temps yi nit ñi ci loolu la ñu nekk jéeg bi ñu dóor ba muy bëgg a dee ndeysaan xam nga jéeg ji xale yi dañoo bëgg a sëy ndeysaan bëgg a tàkku saanu muuru gi waaye nee naa la bëgg a def baaraam bi nii wone alliance bi nga xamante ne moom lañ la takkal ba nga xamante ne dañuy yàkkamti sëy yow doo xam nit bi doo ko xamaatoo rek nga daal di ñëw dugg ci moom rek daal di sëy après da ngay sëy ba ci yàgg rek nee naa la bu ko defee rek sëy ba daal di jaxasoo waaye en tout cas daal yal na yàlla sottil yëpp waaye ki nga xamante ne moom lañ tëj rek ñu daal di koy génnee jëkkër ji nag mu bàyyi dóore ndax nee naa la jigéen waroo jël sa loxo di ko teg ci kawam jigéen ñi nag rëy nañ làmmiñ mën nañoo tontu gisaguñu ku góor ki version am waaye en tout cas ñu ngi ñaanal jigéen ji mu daal di am xolu muñ waaye bu fekkee mënul delluwaat ci jëkkëram rek mu daal di toog ndax nee naa la parfois nag am na jigéen ñoo xamante ne tamit dañuy divorcer ba pare dégg ne seen jëkkër dañu bàyyanteel alalan koy wuyu si mu ngay jàppandi mu ngay liggéeyaat nekkaat ci boppam jigéen ja bëgg a retourné waat daal di delluwaat ca kër ga waaye na nga xam ne bés boo delloo ca kër ga yow miy def loolu bés boo fa delloo lu gën a tàng jir lañ la fay defaat ba mu saf ndax nee naa la nit boo àndeek moom nga di ko muñal ba mën a toog ko muñal nga ne danga faa jóge noonu boo fa delluwaatee lu gën a pire nga fay fekk bu fekkee matérialiste ak bëgg a xaalis nga paaral woppaaral bu taxee ba nga delluwaat te gis nga jigéen ñee ngi saytaane fibister rambaaj balaa maa dee ñu def seen jooma sàll wu ne weñ war a delluwaat ñu naan na delluwaat bu mu delluwaat mu naan waaw dama see am njaboot
njaboot gi kay ñoo tax yow yaa xayti mu laanaa ba ngay toog di yegg sa jëkkër musiba naaru laaye gisoo woon ne danga am ak moom ay doom ba ngay yéeg a ka wàcc di dem police ak moom gisoo woon ne yow am nga ci njaboot nga dégg ne daal xaalis wuyu si na sa jëkkër a ngay liggéey nga ne naa delluwaat boo pour mën a daal di tibbaat ca xaas ba di lekk waaye bu la wóoree ne yeewu na bu yeewul ndayam yeewu na bu ndayam yeewul ay rakkam ak magam yeewu nañu gis nga boo delloo lu ko raw lañ la fay defaat dinañ la turum tuj dóor la ba ngay bëgg a dee gëm leen seen bopp te dem liggéey gis nga lu la liggéey mayul ci àddina leneen lu la ko may dëkk nga perteen parce que xale yu góor yi pour ñu am ndayam yeewul ay rakkam ak magam yeewu nañu gis nga boo delloo lu ko raw lañ la fay defaat dinañ la turum tuj dóor la ba ngay bëgg a dee gëm leen seen bopp te dem liggéey gis nga lu la liggéey mayul ci àddina leneen lu la ko may dëkk nga perteen parce que xale yu góor yi pour ñu am seen xaas day metti dañuy liggéey ba sonn boo ñëwee nag ñu may la ci nga dem war a toog sëy nga ne yow doo sëy ngay jaay matérialiste bëgg a dërëm nga paaral woo paaral gis nga dinañ la pamte ba ngay bëgg a dee sànni la ca xaj nit da ngay gëm sa bopp nit da ngay xam li nga bëgg en tout cas daal loolu benn parenthèse bu ndaw la bu ma ci doon wax rek waaye man xam nga ne tey moom wax dëgg fa yàlla Fatou Ndiaye rek laa bëgg a félicité ndax nee naa la challenge su marxaba bi ku ci nekk def nga waaye nee naa la gis nga borom bët bu réy bii bu defee nit la mu koy def nañ ko nangul Fatou Ndiaye fi réew mi toll moo teg loxo ci challenge yi ak wàllum TikTok moo ci teg loxo nañ ko nangul tey nag teel a nangu nag day yombali duma de am na loo xam ne boo ko nanguwulee sa xol bi nanguwu ko da ngay sonn da ngay jaaxle Fatou Ndiaye ñu ngi lay félicité murid sadix bi taalibe Serigne Touba bi waaye nee naa la del tari say aaya di tari say saar lu la waay yéene ca kawam lay këpp waaye nee naa la ku la yéenewul jàmm du am jàmm ci sa jàmm lay mën a amee jàmm bu la ko yéenewul du am jàmm ala kama sala na xira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne nee naa la parfois seen doom yi dañuy yeew war a jàngi ndax nee naa la école ubbi na xale yi nañ leen di gunge ba ca école ya waaye nga tayal sa doom jug pour dem jàngi doo ko sax sang i ñaandi ngaa jug sax sang xale bi solal ko yére defaral ko mu ndékki ba suur nga yóbbu ko ca école ba jamono dafa metti nit ñi ñu ngi reyaate ñu ngi kidnappé nit ñi ñu ngi leen di violé dee leen yóbbu xale yi seen école ba ñu yegg ba dugg ci biir école bi ngeen doog a wàññeeku te heure wàcc bu jotatee na ngeen jëli xale yi école jamono dafa metti nit ñi jubatuñu ñiy gàmmoog ñiy raas dem bokkuñu nit ñi dañuy agressé ñii di violé waate ñii di sàcc xale yi nga toog nag bëgg lu yomb sax sa doom ne day jàngi nga daal di ne waaw mu ñëw ne la yaay maa ngi jàngi nga xëccaat sa mbàjj ba mu jekk yow xanaa sa yaram dawul yégoo ne réew mi dafa metti sa yaram warta daw xale bi bu naan la maa ngi jàngi di la fa bàyyi yow sa yaram war a daw nga mun kaa gunge ba ca école ba yóbbu ko dee leen yóbbu seen doom yi école di leen jëli école te xale bi bu ñëwee nanga ko simi sang ko ba mu set jox ko mu lekk ba suur naan ba mandi tëdd nelaw def benn sieste bu ndaw yeewu daal goûter xoola toog réviser ay leçon focus leen ci jàngu xale yi Afrique moom nga nekk fi xale moom yaak nga nekk ci nekk malaa fi gën a yow xam nga sénégalais yi dañoo gàtt xel nee nañu noonu dañoo toog ñoom naan àjjana ja ñoom ñoo fay jiitu bu leen wóoree ne safara ngeen jëm yéen ñëpp parce que toppatoowu leen seen doom yi te demandé wuñu leen juddu benn ñaareel bi mooy mala yi ngeen di yar ci biir kër yi dangay jëlab xaj ne moom danga ko yar xaj ba doo ko jox lekk doo ko jox naan ba pare jékki saa génneewaat ko ci mbedd bi bàyyi ko muy taxawaalu mala boo ko munta yar bu ko yar mala bu fekkee ne munoo ko yar demandé wu la nga jël ko bul ko yar bu ngeen yaakaaree nag àjjana yéen a fay jiitu yéen a ngi nax seen bopp soxor ngeen iññati bon ngeen yéene wantewu leen jaam bëggantewu leen seen doom yi da ngeen leen di toroxal ba ñu ne tot du ngeen leen toppatoo du ngeen leen jox ñu lekk ba suur du ngeen leen jox ñu naan ba mandi da ngeen leen a toroxal ba ñu ne tot seen mala yi ci kër gi da ngeen di toog sax yow yaaxati mu laanaa ku fàttee jox mala mu naan ku fàttee jox sa doom mu naan di nga jox mala mu naan mala bi nga yar ci kër gi di nga ko jox mu naan xale yi dee leen may ndox ñuy naan ndox bu bëri parce que dafa tàng te xale du parfois du bëgg a ñaan ndox parce que yenn saa yi xale ñaan la ndox sax nga naan kaan sonal nga ma danga maa lakkal sa ñaan gi bëri na pour lan mais bu paree naan yow lay ñaan ndox pour nga may ko dee leen may xale yi ñuy naan ndox te bu ñuy jàngi dee leen yóbbu école bu heure wàcc jotee ngeen dem jëli xale yi jamono dafa metti
agresseur yaa ngi ci réew mi bëri bay bëgg a dee saay bandi gajangeer yi ñu ngi ci réew mi ñiy violé xale yi ñiy sàcc xale yi ñu ngi ci réew mi dee leen yóbbu xale yi école di leen jëli balaa heure bee jot dem leen taxaw ci buntu école yi xaar sa doom bu ñu sifflé rek ngeen génn di ngeen jël xale yi yóbbu leen ñu ñibbi jamono dafa metti en tout cas bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex a neex bu ngeen fàttee ñëw le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi xoola di lekk seeni gambas crevette calamar brochette de l'eau dorade coof poulet frite poulet yaasa langous cameroun cigale oursin moule pétanque ak comment ça s'appelle huître bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw rek jàkkaarloog brise bi rek ñu leen di defaral añ ngeen di añ bu neex bu ngeen ma xoolee ni may bellee nii di naayi dara waralu ko brise bu neex bi nga xamante ne rek maa ngi koy dund waaye nee naa la di ko noyyi en tout cas nañ ñëpp yéene wante jàmm nañu bëggante Sénégal ñoo ko bokk réewum chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi xoola di lekk seeni gambas crevette calamar brochette de l'eau dorade coof poulet frite poulet yaasa langous cameroun cigale oursin moule pétanque ak comment ça s'appelle huître bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw rek jàkkaarloog brise bi rek ñu leen di defaral añ ngeen di añ bu neex bu ngeen ma xoolee ni may bellee nii di naayi dara waralu ko brise bu neex bi nga xamante ne rek maa ngi koy dund waaye nee naa la di ko noyyi en tout cas nañ ñëpp yéene wante jàmm nañu bëggante Sénégal ñoo ko bokk réewum jàmm la réewum teraanga politiciens yi na ngeen am yar am teggin ay mag bu jëmm ngeen dofu leen dina jàpp leen président dañ koy respecté bu respecté leen président yi bu ko defee rek dëkk bi day daal di neex a lijjanti waaye bu fekkee ne yow magum jëm ngay politique respecté woo président di ko wax ay kàddu yu ñaaw président war a jàll nga ne da ngay jàll yaaxati mu laa naa foo ko teg ñàkk respect boobu pour lan après loolu mooy continuer seen réew du baax du développé du dem kanam te kenn du ci gis boppam yaru leen yéen mag ñi am leen respect ci nit ñi jox leen nit ñi respect réciproque jox leen nit ñi respect ak réciproque yéen borom jabar yi ngeen respecté seen jabar yi yéen ñi am njaboot dee leen respecté seen njaboot gi di jox xale yi seen àq ak seen yelleef yéen ñi yor ay mala tamit dee leen toppatoo seen mala yi wante yor mala doo ko jox lekk doo ko jox naan mu nekk di taxawaalu fu nekk fu mu aw ñu di ko dàq te yow yaa ko jël tekk sa kër ba pare ngeen ne yéen ay jiitu àjjana kan moo leen ne yéen ay jiitu àjjana maam yàlla da leen a woo téléphone ne leen yéen ay jiitu àjjana mënu leen faa jiitu ndax li ngeen di def te tegu leen ko fenn jénge ngeen da ngeen di doxaan doon ay sàmba àllaar dundalu leen seen njaboot yi joxu leen dekki reer ba da ngeen koy kolo du ngeen leen ko jox ñoom ñooy taxalaatu di jënd ay sandi sa ki fonde yéen ngeen ne àjjana yéen a fay jiitu fan ngeen di jiitu ci àdd da ngeen yaakaar ne julli di kàbbar nii di sigg ka siggi rek loolu mooy jaamu yàlla loolu du jaamu yàlla de sa xol bii bu bonee yéene woo kenn jaam joxoo sa njaboot ñu lekk ba suur naan ba màndi nga bëgg lu yomb doo dugg àjjana danga koy dégg waaye doo fa dugg sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am doy na waa